bu ñu sukkandikoo ci journal bi nga xamante ni moo di Les Échos wala sax Seneweb ñoom ñaar ñëpp xëy fësal ko tey jii di xamal ne kii nga xamante ni moo di Ousmane Sonko mbiram mi nga xamante ni moo amoon fi nga xamante ni moo le 17 novembre ci Cour suprême te Cour suprême boobee jëloon dogal kase mbir mi yóbbu ko fi nga xamante ni moo tribunal bu grand instance bu Ndakaaru mbir moomee nag leen rek la woon mooy que ni ki nga xamante ni mooy ci Sabassy Faye nekk fi nga xamante ni moo di Ziguinchor dafa jëloon dogal ne moom moomeekat nañ delloowaat Ousmane Sonko fi nga xamante ni turam ci liste électorale yi ndax mu mën a bokk ci élection présidentielle yi nga xamante ni ci la ñu nekk. ndax nag DCE dañoo wax ne duñu jox Ousmane Sonko fichier de parrainage am boobee comme turam nekkul ci liste électorale yi ci Sabassy Faye jëloon dogal ne nañ ko delloowaat turam ci liste électorale yooyu nag ba tax na ñi nga xamante ni ñooy ñi nga xamante ni ñooy layal nguur gi yëppoon mbir mi fi nga xamante ni moo di Cour suprême. Cour suprême moomee nag jëloon yëfi man daal di koy kase ne mbir mi dinañ ko attewaat te fu ñu koy attewaatee tribunal bu Ndakaaru la. mbir moomee nag depuis dig bu wàcc ba léegi la mel ni mbir mi demul cëng dikkul mbay laa ndax daal dara yënguwut lu nu mel nag du lenn lu dul ki nga xamante ni moo yor dossier bi nekk fi nga xamante ni moo di Cour suprême di greffier ba léegi moo ko yóbboogul fi nga xamante ni moo di tribunal ba bu Ndakaaru daal di koy jébal greffier yi nga xamante ni ñoo fa nekk. information bi ñu ngi ko jëlee ci journal bi nga xamante ni moo di Les Échos wala sax Seneweb.